11 weeru xeexu cancer vox populi jox kàddu madame Gomis mu naan nga la waay yéen ñi nga xam ne da ngeen am woppu cancer jàpp leen ni wopp la comme yeneen wopp yi ngeen xeex ak wopp gi ngir seen njaboot xeex ak wopp gi ngir mu bañ yóbbu seen bakkan waaye tam xeex ak wopp ji ngir wan ko ni duñu bàyyi mukk ñu nag yow ba wér péng le point ak ci naan man Bougane Gueye Dany kay ma nga doon porte parole ñi am woppu cancer le mandat yéen kaay naan man ci dëjug moom mi bàllaago bi la turbine yéen kaay naan man keroog ci dëjug soxnaam moom Bougane Gueye Dany day ma ngay plaider ñi nga xam ne ñoo am woppu cancer def ko nag ci kanamu premier ministre Amadou Ba moom Bougane naan kon Amadou Ba juróom-ñeenti at a ngi nii moom di xeex ak woppu cancer li tax ma wax ko nag mooy dama laa gis yow Amadou Ba nga ñëw ak sab insigne boo xam ne nag mënees na ko naatable ak bu octobre rose ma xam ne nag yaa ngi fi mu ne ci xeexu cancer gi Bougane naan kon xeex gi bu leen ko wàcc de def leen lu ngeen man ngir wàññi ñi nga xam ne ñoo ciy faatu am ngeen moyens yi mën ngeen ko waa grand place naan man moom jiital gëm sa bopp daal dinay waxal ñëpp ñi nga xam ne ñoo am woppu cancer naan leen seen responsabilité la yéen nguurug Sénégal ndax na képp koo xam ne yaay sàmm lépp loo xam ne moo jot ka muy sàmm moom moo war faj ko naan leen bari na ñoo xam ne am nañ woppu cancer ci réew mi su weesoo ndogalu yàlla goo xam ne wàcc na seen kaw ñàkkuk faj ak prise en charge boo xam ne baax na daal dina koy waral naan kon maa ngi lay yóbbu ci président de la république Macky Sall di leen wax ngeen def seen kéemtalaay kàttan ba wàññi ñi nga xam ne ñooy faatu ci woppu cancer gi am ngeen moyens yi te mën ngeen ko soowee leen bakkanu doomu aadama yi moom Bougane naan wopp gi na ci ñëpp yam ci réew mi na oyof waaye faj gi it nay teel ci réew mi balaa muy avancé def leen ay campagne de sensibilisation wax lan moo tax nit nag mën a taxaw dëgg-dëgg ngir am woppu cancer ëllëg def leen ay campagne ngir wax dëgg-dëgg nit yi bu ñu yëgee lii seen yaram nan dem saytu ji xam ne cancer mi ngi leen di dugg teg leen ay programme ngir nit ñi mën a xam dëgg-dëgg lan mooy woppu cancer Bougane Gueye Dany naan leen lii mooy dëgg wal fu ko dajee naan leen fi mu ne day fisc bi dafa daal di ñàngal fas kanamam ñi ngi def ay redressement yoo xam ne fi mu ne entreprise yi doy na waar lool fi mu ne bu entreprise suuxee nag bu mu leen yéem l'enquête ko dajee naan man fi mu ne nag ku nekk ministre ci réew mi bu mu leen yéem ay surprise yu rëy rëy moo war a am ci gouvernement goo xam ne ñi ngi ko war a taxawalaat ci réew mi yéene kaay bi naan man équipe bu yees bii tey altine gii boo moytul dina yemb ay ministre yoo xam ne yu ñu ràññee woon nañ ci gouvernement gi ñu génn soo moytuwul daal danañ buuse l'observateur naan man boobu Aly Ngouille Ndiaye ma ngay wax turbine yéene kaay naan kon Aly Ngouille Ndiaye kay ma ngay xam le ni fii ci Sénégal bari na ay souffrance métit ci réew mi bari nay injustice technique yi loo xam ne daganut waaye tam bari nay xaajaloo yoo xam ci réew mi wal fu naan leen moo sukkandik tey jii day ña nga xam ni ñoo bootoon président Macky Sall séq ak moom système bi tey ñoo nekk nag di xëpp suuf ci cere ji di xajamal ak di xas système bi ña nga xam ne nag tey ñoo siisu daal di mer daal dina nuy wan ginnaaw seen àndandoog président Macky Sall la nga xam ne nag def nañ ko ci loxo ci système bi ñu daal di koy weddi vox populi naan man waaye boobu waa parti socialiste yee nekk ca Tëngéej nee ñu ànduñoo ak Amadou Ba tey ànduñoo ak moom ëllëg moom Amadou Ba moo mee dem ca ndawuk banlieue ba di leen dig ba mar day taali turbine yéene kaay naan man foofu mu teg tànkam moom Amadou de du baax ndax ba parcelle des parcelles ba tey xale ya musuñu koo may lenn xob moom daañu ko sànnil ñëpp ba mu des Amadou Ba looloo leer l'enquête naan man diggante parti socialiste ak AFP jiite nañu parti ba tey jii ñuy fali buur tey moom Moustapha Niass Assou Ndiaye moom lañ ko wutul te délégué régional bu parrainage bu Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Kaolack Astou naan jamono ji lu ëpp ñetti téeméeri junni fas nañ ko yéen a jébbal Amadou Ba niki démb door nañu parrainage ba ca diwaanu Kaolack diggante département ba gox ba ñëpp ñoo ngir jàpp ci parrainage u Amadou Ba bi tribune yéen kaay naan kon ma nga dooree Parcelles Assainies de foo xam ne nag ma ne la Amadou dafa mës a nërmeelu waxtu woowu Thierno Alassane Sall ci 24 heures yéen kaay naan ma ne la ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi tey jii lu mu leen wan gëmm leen tëxlu ndax nag soppi leen mooy li gën ci Sénégal yoor yéen kaay jox kàddu Abdoul Mbaye muy xam le ni Sénégal daal ci bombe à retardement la nekk boo xam ni mar day taali te à tout moment nag lu ne mën naa am ci réew mi le point yéen kaay naan man en tout cas Abdou Karim Fofana moom ma ngay xam le ni Amadou Ba daal mooy yoon wi moom Abdou Karim Fofana daal di soobu ci lang gi moom Abdou Karim Fofana di woo mobilisation ci diggante militant Benno Bokk Yaakaar yi ngir ñu taxaw bu baax a baax candidature bu Amadou Ba mii ngir mu am ndam ci kanamu jeunesse féminine bu APR bu Ndakaaru ci la ministre du commerce yëkkati yile kaddu naan leen ndam li du génn Benno Bokk Yaakaar turbine naan kon parcelle ngeen ko doore te parcelle baaxul ci Amadou Ba dafay lajj waa grand place naan man Mané Diaw bu ABS 2024 day ma nga def ay action citoyenne ca Pikines taxaw nag ci tànku Abdoulaye Sylla mi nga xam ne moom la ngembul ci élection présidentielle yi l'observateur naan man waxtu woowu juróom-ñetteelu victime day daal dinay faatu ci gaz ba kalaate woon ca Derklé l'info yéene kaay naan man moo taxit Barthélémy Dias mer na ba futtu mere nag Total ak état bu Sénégal xamal leen ni gaz yu bon yi nga xam ne day kalaate ci kaw askan wi na ko nguuru Sénégal jël ay dogal daal di leen di tàbbal géej nu mu gën a gaawee Barthélémy Dias naan daanaka nguuru Sénégal
fulaalul faalewul it ñi nga xam ne askanam su ko defoon ma ne la gaz yi nga xam ne day faat askan wi daañu fexe nuñ ko jëlee ci marché bi laata muy gën a faatu bakkan vox populi naan man diggante Israël ak Hamas guerre ba day mitti na ba lu jege daanaka junni ci doomu aadama faatu nañ ca juróomi téeméer israélien faatu ca ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ci doomu Palestine faatu ca lopp ñeenti junni ci gaañu am ci ñaari côté ya Aïssata Tall Sall ministre bu Sénégal bi ñu dénk bitim réew daal di xamle ni am nañu njàqare ci mbir mii nañu séparer état yi ngir jàmm mën a am ndax nag fitna nga xam ne am na ca Israël buñ ca waxul day mën naa la ngaamu ba laal réewum Sénégal gi Tribune Sport di ma xamal ne combat diggante Ama Baldé ak Modou Lo mi ngi xeeñ neex waaye nag nit ki démb Ada Fass daal dina yóbbu teer zos L'Obs naan kon réew mi lu ne fa am ca Ndar géej xale bu góor bii dafa naroon sàkku soxna benn paa boo xam ne am na juróom-ñett fukk ci ay at ba paa ba bettee ko mu daal di koy dóor juróom-ñaari yoon jaasi libération yéeni kaay naan man benn xale buy dund lañu fekk ci mbalit fii ci Yoff ñaari mag ak rakk daal di faatu daal di tàbbi ci teen ca Bignona police bi daal di jàpp fukk ak juróom benn woto yoo xam ne dañ leen sàccoon fii ci Ndakaar doon leen yóbbu Bissau yéeni kaay bi naan man daj dëpp gi moo ngi nii waa ji day ab coroom moo daal di ëmb ba mu ko yégée ni ko avorteel xale bi bañ mu jël ku rëkk ko ba mu nooy nepp daal di faatu ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm